juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namu ko jukki njiitu réew mi Macky Sall daan na dalal rek niki tey député ya fare ca coalition Benno Bokk Yaakaar ngir rek ñu waxtaane naka la ñuy demee ca projet de loi yi nga xamante naka dinañ ko modifier jëm ci wàllum code électoral fële ca pencu ndaw réew mi. leneen ci ay ponk moom Alioune Sané di coordonnateur bu Y'en a marre ay mbiram nag dinañ ci addu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru selet bii di nekk moom mi ne nag dañ ko war na atte rek niki tey waaye boobule atte dañ ko dàkkandi ba boobule jamonoy vacances yi nag ak tàngaay bu metti askan wi nag ñu si bëri rawatina ndaw ñi dañuy wuta rek plage bu BCEAO nag ñu ñuy xam ne wàllum sécurité daal dina fay am rek ngir moytu lépp la nga xamante ay jéeye yu fa war a am. Cheikh Tidiane Thiam amal nañ ci ab reportage di ngeen ko teew ci biir xibaar yi mbokk yi lii lépp ab tënk la nees kiis ñu yaatal. foofu la ñuy desandi ca palais de la république ni ki démb nag njiitu réew mi Macky Sall daal dina daje ak ñenn ca leader yu nekk ca coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom ñi le sax ginnaaw ab waxtaan rek dañu jox njiitu réew mi Macky Sall cëggal guy li ngir mu tànn rek kan la war a samp mu jiite boobule coalition ci jongante njiitu réew ñu dëgmal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 ngir ca ngoonu boobule bés ñu jël rek yooyu lay jongante ca premier tour ba boobule ndaje conférence des leaders yu Benno Bokk Yaakaar ak njiitu réew mi Macky Sall wala sax njiitu boobule coalition ñoom nag daal dina diire rek lu toll ci juróom-ñaari waxtu ñoom ñi ne nag waa conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar dañoo sàkku rek ci njiitu réew mi Macky Sall ngir mu wéyal waxtaan wi ak képp ku fare ca boobule coalition rawatina nag ñi nga xamante nag dañoo bëgg samp seen dënn wala sax jiite boobule coalition ñoom ñi le sax ñu ngi woo leaders yi ak militants yu Benno Bokk Yaakaar ngir ñu gën a boole seen doole rek ngir mën a gañe yooyu les jongante yi ñu dëgmal moom mi leen di njiital Benno Bokk Yaakaar Macky Sall fas yéene nag wéyal waxtaan yi nag daal di koy fas yéene jeexal rek fii ak àjjuma ngir xool naka la war a def ba rek tànn kenn ka nga xamante nag mooy jiite boobule coalition ci jongante yi ñu dëgmal. dal leen nag jàmm ci xibaar yi ni leen ko doon junjee ca bopp ba lañ koy doore njiitu réew mi Macky Sall naka daal dina dalal niki tey député ya fare ca coalition Benno Bokk Yaakaar fële ca palais de la république la waral boobu leen ndaje nag bokk na ci ñu saisir pencu ndaw réew mi jëm ci yenn ya nga xamante nag tënk nañ ko fële ca dialogue national bi ci mel ni révision constitution rawatina li nga xamante nag moo di loi bi soppi code électoral yooyu les soppi nag ñu fas yéene ko def ci code électoral bi nag bokk na ci li ko tax jóg fexe ba Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade mën a jotaat seen ak seen yelleef ba mën na rek bokk ca yooyu lay jongante waaye tamit di woote comme ni ko bépp sénégalais mën di defee. ñu àddu wax ci leneen niki démb nag waa Haut Conseil collectivité territoriale amal nañ seen ñaareelu section ordinaire ci noonu nag ñu dalaloon ki la di madame Aïssatou Sophie Gladima di jëriñ ñu dénk wàllum pétrole ak énergie ci biir réew bu Sénégal moom mi la nag loolu nekkoon na prox ndox ngir rek mu dalal xelu askan wi ci politique jëm ci wàllum énergie ak exploitation gaz ak pétrole fii ci réew bu Sénégal moom mi la di xam ne nag première baril bu pétrole ak gaz ñu ngi koy xaarandi rek ci njeextalu atum 2023 bi ñu nekk ñu teewlu ko ci micro Aline Badara Ndiaye. Nous ne pouvons pas dire que nous avons tout préparé, mais je pense que au moins à 80%, tous les dispositifs réglementaires, dispositifs financiers, dispositifs techniques sont sur place. Parce que quand même, on vient de démarrer, mais il y avait des pays qui avaient commencé leur exploitation. Nous sommes allés faire des benchmarks. Nous avons eu la chance d'avoir un ingénieur à la tête de ce département, qui fut ministre de l'énergie, qui fut Premier ministre, ensuite président de l'Assemblée nationale. Donc, nous avons mis beaucoup de textes et nous avons reçu récemment l'ITIE par rapport à la transparence et la bonne gouvernance. Et nous pensons que par rapport à tout cet arsenal juridique, économique, financier et tout, et même par rapport au partage des revenus, que le Sénégal s'est bien préparé. Mais être bien préparé aussi, Dieu seul sait. Mais néanmoins, aujourd'hui, ce pétrole et ce gaz, nous devons l'exploiter dans la stabilité. Parce que si nous n'avons pas la stabilité, l'exploitation passerait entre les mains des autres pays. Et comme ça s'est passé ailleurs, au moment où nous serons là à nous chamailler, à nous battre, d'autres personnes vont exploiter le pétrole. Et ça, je pense que c'est tout un Sénégalais qui est interpellé. C'est vrai, les problèmes ne peuvent pas ne pas exister, mais mettons-nous au-dessus de tous ces problèmes ensemble. Disons qu'il y a de l'espoir pour notre pays. Ce pétrole qui arrive ne doit pas être une malédiction, mais ça doit être créer le bonheur des Sénégalais, qu'enfin le Sénégal
avec l'industrialisation par rapport au PAP 3, l'industrialisation qui sera autour de l'exploitation du gaz et du pétrole, permettre la création d'emplois, permettre le bien-être aux Sénégalais, que le Sénégal soit dans les pays émergents et que donc ce gaz... À quand espérez-vous avoir le premier baril de pétrole d'abord? Le premier baril, on a dit, j'ai toujours dit et je reste sur ça, c'est fin 2023, maximum 2024. ginnaaw lakk ga amoon ca marché Zing bu Pikine moom jëwriñ ci ñu dénk wàllum commerce yore kàddu gouvernement bu Sénégal moom mi la di Abdou Karim Fofana daal dina dem rek ca boobule mbir ngir wax ak askan wi rawatina ñal yàqule ca boobule lakk moom mi la nag di xam ne ne état bu Sénégal fas yéene naa defar marché yu bëri ci biir réew mi waaye nag dañ koy def rek ci kaw ñi nga xamante nag ñoo di commerçant yi mën leen ci jàppale ñu teewlu ko moom Abdou Karim Fofana àdduna ci micro Aline Badara Ndiaye. lii nag président de la république yàgg na ko wax marché yoo xam ne boo ci gis am na juróom fukki at wala fanweeri at wala ñeent fukki at baax na ñu yeesal ko mais yeesal bi nag day fekk ñu déggoo ndaxte état bu nee nañu tabax du li gën a jafe jënd bâtiment fer ciment fay entreprise mu tabax yomb na waaye bu ñu tabaxee ba pare naka la nit ñi di nekkee ci marché yi respecter règles yi du fu la neex branché du la neex ubbi du fu la neex tëj du dëgg loolu moo ñuy dimbali ci mbir mi. bëri na ay projets yoo xam ne tàmbali na état bi def na ci xaalis bi mais déggoowuñu tamit ak délégué marché yi déggoowuñu tamit ak ñi nga xam ne ñoo ne ci marché yi ci kañ la ñuy tàmbali ndax ku ci ne mi ngi naan sama cantine naka laa koy jotee su ma paree naka lañ ma koy joxee président marché yi da ko defar ngir commerçant yi ma dalal ci seen xel defaru ko ngir état bi di ci am dara gestion bi nag peut-être war na am lu ci am yéen nag loolu yéen a koy xool donc lii buñ ci jógee danañ évaluer xool lan la état bi mën a def ci marché bi ni mu ko defee feneen ak feneen wax mënula am fépp ñun ñu ngi féewaloo bu état ne nii lay defee commerçant yi ne déedéet nii lañ koy defee ku ne na def métier am état moo xam liy sécurité état mooy xam luy norme bâtiment commerçant yi li ñu leen laaj moo ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi mais ni ñuy ànd ak ñun ci liggéey bi mooy déggoo ci marché naka lañ koy gérer marché baax na mu am délégué mu nekkal fi commerçant yi waaye bâtiment bi kan moo koy sàmm ki koy sàmm gestionnaire la war a doon mairie bi ak état ak commerçant yi déggoo teg fi nit koo xam ne moo yor caabi yi di ko ubbi di ko tëj waaye moom it mooy ki nga xam ne mooy wax fan la ñuy branché ak fan lañ dul branché nga xam ne loolu moom mooy liy sàmm alalu ñëpp di sàmm alal ndaxte tey kenn xamul jëyi ji lan moo ko andi mais mën na am négligence su benn nit yàq na alalu ñu bëri te mënoo xam kan la donc loolu war nañ ci am taxawaay bu sell ak doxalin bu sell dañ ma fi yebal ngir ma xool ngir ma natt nu mu toll bu ko defee ñu waxtaanee ko ministère yi ku ci ne am nga loo yor ñii infrastructure yi lañ yor ñii ñoo yor solidarité nationale dinañ ci waxtaan li ma mën a wax daal mooy état dina taxawu commerçant yi te commencé na ko ndaxte ki lay defaral sa alal ak sa bërëbu liggéeyukaay mi ngi lay wutu fu bëree bëri. audience bu coordonnateur bu mouvement Y'en a marre Alioune Sané bi waroon am nag niki tey dañ ko dàkkandi ba fukki fan ak juróom-ñett ci weerum sulet bi ñu nekk bu ñu sukkandikoo ci avocat bi koy layal di maître Moussa Sarr moom mi la nag ginnaaw bi ñu ko mayee liberté provisoire ñaari fan ci weerum juin bi ñu génn procureur de la république dafa daal di saisir rek chambre d'accusation bu tribunal bu grande instance bu Ndakaaru ngir mu daal di neenal boobu les décisions ci kaw noonu nag lañ ko war a atte moom mi la nag di membre ci F24 ñu ngi ko tegoon loxo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai fële ca cité kër góor gi ginnaaw bi ñu ne rek dañuy dindi blocus ba nga xamante nag amoon nañ ko ci buntu makkaanu Ousmane Sonko. au commandant bu gendarmerie nationale général Moussa Fall moom nag dikkaat na ci événement yi fi amoon rek ca ndorteelu weerum juin bi ñu génn loolu nag mu ngi ci addu ca réunion commission organisation bu service association internationale des gendarmeries ak force de sécurité à statut militaire moom mi la di général Moussa Fall moo ngi xam ne nag jamono ji dañoo jàkkaarloo ak askan wa nga xamante nag seen ay réaction dafa gaaw to yenn saay rek day agressive ba tax nag jëm ci wàllum violence lañ jàpp ne rek moom la ñu mën a def ngir mën a aar seen bopp ci noonu rek dañoo war a soppi rek ab doxalin ngir rek mën a adapté wu ak citoyen yi nga xamante rek moom lañ am jamono jiile moom au commandant bu gendarmerie nationale daal dina ñaawlu tamit li nga xamante ne moo di yokkutey violence yi nga xamante nag nemmeeku nañ ko ci espace politico social bi. méccam e-commerce wala sax vente en ligne maanaam jaay rek di ko jaarale ci xarala yu bees yi askanu Sénégal nag ñu bëri ñu ngi yëngatu ca boobule mbir waaye nag boobule métier tamit am nay jafe-jafe ay risque yi nga xamante nag yenn ci dañ koy jàngonteel ci ñoom ñi le Astou Baldé amoon nañ ci ab reportage ñu seetaan. ñu koy dippee commerce électronique mbala e-commerce vente en ligne doon na ab mbir mi nga xamante ne dañ koy faral di jëfandikoo si lu soxal jënd ak jaay
digitalisation bi tax na ba client yu bari di commander sans autant ñuy déplacer wu. waaw man damay jaay ci internet bi. samay produit dama am page Facebook donc su ma amee marchandise li may njëkk a def mooy damay jël photo vraiment dugal ko ci page bi booster page bi kii bi jàll publicité bi jàll. waaw statut chaque matin damay dugal yi disponible bu statut bi expiré ma dugalaat yeneen produit. mu doon ab jumtukaay ngir wone ab njaay. vente en ligne bi tax na ñu bari dugg ci mbirum jënd ak jaay waaye métier bi undu na ay jafe-jafe ci fànn yépp. non ni bu njëkk bi vente en ligne bi doo ko commencé peut-être doxoon na lool mais léegi dafa saturé parce que da nga gis ñoo xam ne peut-être jaay du seen liggéey mais dañ ciy dugg parce que gis nañ ne nit ñaa ngi dugal statut nit ñaa ngi jaay ñooñu. dama yàlla baal ki ñi ma ko sañ a wax xamuñu lan mooy valeur commerce dañu dem ba dañu yàq vente en ligne bi léegi. donte nga commandé ñu livré la mën na gaaw waaye it tamit undu na ñàkk am mbégte ci li nga xamante ne loolu nga laajte. man noonu laay liggéeyee dama naan lan produit bi lii ak lii la dinaa la ko yónnee nga xool ba mu doy la nga doog a fay parce que léegi arnaque bi dafa bari nit ñi li ñuy gis d'habitude ci photo yi ak li ñu leen di jaay des fois du bokk léegi man damay préférer jox livreur bi mu dem client bi xool ba mu satisfaire ko mu jox livreur bi sama xaalis mu indil ma wala mu envoyé ma ko woo ma ne ma jox naa ko envoyé naa la ko ma vérifier ma confirmer livreur bi doog a wàññeeku. ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci métier bii di vente en ligne. seen mbébét rek mooy ñu gën a saytuwaat doxalinu métier e-commerce bi lee. jamonoy vacances yi ak tàngaay bi ndaw ñi nag ñu bëri dañuy wutale rek li nga xamante ni moo di géej gi ngir mën a feexlu fële ca plage que ñuy xam ne nag jël nañ fa motukaay yu am solo ñi nga xamante rek ñooy maître nageurs yi bés bu nekk ñu ngi fa rawatina week-end yi. Cheikh Tidiane Thiam dem na doxantu ca barab boobu àndoon ci ak Emmanuel Sarr ñu seetaan lañu fa jëlee. fii ci Sénégal saa yu grandes vacances yi commencé xale yi dañuy daal di moom seen bopp ba tax na xale yu ci bëri plage yi lañuy daal di jubali ngir mën a feexlu. fii ci plage bu Besseyaaw nañ fi ab dispositif sécuritaire bu mucc ayib ngir mën a artu lu jëm ci wàllum noyade maanaam lab. bon mu ngi am nag si yeneen plage yi quoi mais fii moom ça va quoi Besseyaaw donc am na yeneen plage yoo xamante ni moom tout le temps da ngay dégg affaire yi. même souvent fii du ñax quoi mais mun naa ni que fii nga koy en fait fii la gën a kiiwee quoi contrôle bi fii la gën a kiiwee quoi parce que am na sécurité aussi gendarmerie day def patrouille fii souvent donc 3 fois par semaine la ñuy def donc voilà quoi. ñoo ngi rawale xale yi en plus waa dañuy surveiller plage bi lu bari vraiment wax dëgg yàlla noonu la ñuy sonnee. waaw ñoom dañuy sonn lool fii sax wax dëgg yàlla. fii ci plage bu Besseyaaw maître nageurs yi dañuy am jafe-jafe lool saa su ne ngir mën a contrôler baigneurs yi maanaam ñi sangu ci géej gi. maître nageurs yi noonu la ñu sonnee ci xale yi yàlla xam na ko comme par exemple nii tey bu ñu leen gisee tey ñu nekk benn côté bu nga xamante ne nii baaxul da nga gis ñoom dañuy wàcc yor seen sifflet yi di leen rawale pousse pour ñu kii. mais nag daf ci am ñu nga xamante ne xam nga rek xale yi neexuñu ñoom tamit contrôler vraiment neexuñu kon parce que man mi tam njaboot laa xam naa ci dara waaw li ci sama biir kër ak li ci kër keneen ñoo yem mais nag dañuy ñoom wax dëgg yàlla ñoo ngi def seen devoir ci xale yi dañuy daw bay bëgg a dee mais xale yi dañuy ripostanteeg ñoom. plage yi féetewoo ci Dakar dafay xumb lool jamono ji nga xam ne. bëri ci xale yi dañuy wër plage yi ngir mën a feexal seeni yaram. am na yenn ci ay plage yu ñuy tere xale yi ndaxte mën na leen a jural loraange. parce que xale yi ñoom tam dañu dëgër bopp waaw dañu dëgër bopp de tey par exemple tey pour ñu am benn kii bu nga xamante ne kii nañ leen fii tere nañ leen ko fii nii da ngay gis maître nageur yi dañuy daw si gaaw di ñëw di leen puus parce que ñoom xam nga ñoom ñoo xam ñoom côté bu baax ak côté bu bon. mais xale yi ñoom pour nga puus leen beneen mbir a ngi noonu encore. réewum Sénégal dinay faral di enregistrer at mu jot ay téeméer ci ay cas ñu lab ci géej gi. ñu ëpp ñu ci loru ay xale lañ. yoo xam ne seeni at mi ngi tolloog fukk ak juróom benn. at mu jot daanaka dinañ saytu fii ci Sénégal lu tolloog
ñaari téeméer ak juróom fukk jàpp ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom di ay cas yu lab ci géej gi. lim bu ëpp ci ñu ciy loru ñu ngi soxeekoo ci plage yi nga xamante ni dañ leen di tere. démb ci altine ji ab néew dal dinay feeñ ca quai de pêche bu Yoff ginnaaw bi nga xamee ni maître nageur yi ñoo ko découvert. boobulee élément sax mooy ndar képp xibaaru marax yi di leen jaajëfal ci topp bi fii ci M7 TV région bi dina fi dikkaat léegi-léegi